kuy yëy ba yëy yaxi bukki war a yëg ni yëy nga yaxi yëykat yax Sëriñ Babacar Diop di ku yàlla baaxal ci xam-xamu alquran ak itam ci wàllu sunguf àndandoo ak cabinet Touba Santé Tawfekh nekk fii ci cité Amadou dendandoo lool ak kaas bi ñu leen indil ay xeeti produit yu ngeen dul gis feneen jarul di wëri leneen ca keneen lépp ngi fii ci Touba Santé Tawfekh yow miy góor nga am jafe-jafe ci biir néegu sëy di teel a yëg sa bopp ci boy jote ñu naan ko gaaw a daanu mbaa sax ndamu wër dëgëre di manqué mbaa nga yor lu tuuti lool ba ñu la koy xeebal wala fu naan ko tuñu jokkool ak Serigne Babacar Diop ci 77 864 25 89 mu yokkal la ko ba mu tollu na nga ko bëgge waaye yamu ca déedéet da koy dëgëral ba mu wow kong ngay jote lu yàgg te doo yëg sa bopp nee na ak cabinet Touba Santé Tawfekh góor gu nekk day am baat ci biir këram ma dajji beneen paquet ndax ba ma dajji woon kat dafa jeex waaw ani jigéen ñi xamante ni dañoo tuuti lool sew ba egg ci lool bëgg am yaram bëgg am tat bëgg am hanche mbaa ñu bëgg yokk seeni wen jokkool ak Serigne Babacar Diop cabinet Touba Santé Tawfekh mu jox la ci yi xeeti produit yuy yokki tat di yokki hanche mbaa mu yokkal la say wen nee naa cabinet Touba Santé Tawfekh jigéen dun xas ci tuuti waay mbaa ci sew ràggit yaa ko teg sa bopp Serigne Babacar Diop yamul lekk ci niw kattan ak yokki taat ak wen déedéet waaye yow mi nga xamante ni danga am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy maanaam danga taxaw tëw a am doom mba ñu la koy xase mbaa ñu la koy jëwe jokkul ak Serigne Babacar Diop 20 fan ak benn képp la lay appal nga daal di jël ëmb Serigne Babacar Diop yamu ca déedéet yow mi nga xam ni danga amee jàngoroy hémorroïde hypertension mbaa tànk yuy ruux wala ndigg luy bañ nga xam ni saa boo sëggee siggite la jokkul ak Serigne Babacar Diop cabinet Touba Tawfekh ci 77 864 25 89 ak Serigne Babacar Diop àndandoo ak cabinet Touba Santé Tawfekh jàngoro yépp ay faju